أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm nit ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an Aishata radiyallahu anha qaalat qultu linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam xasbuka min safiyata kada wa kada qaala ba'du ruwaat taani qasira fa qaal laqad qulti kalimatan law mudijat bimaai lbaxri la madajatu qaalat wa xakaytu lahu insaanan fa qaal maa uxibu anni xakaytu insaanan wa inna lii kada wa kada rawaahu abu daawuda wa tirmisi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. sayyidatuna Aïcha yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo wax ne waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne xasbuka doy na la min safiyata ci safiya kada wa kada nangam ak nangam qaala wax na baadu ruwaat lenn ci net li taani dina jublu qasiratan ak gàttaay fa qaal laqad qulti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko wax nga kalimatan ab baat boo xam ne law mudijat doonte la jaxase woof na ko muy raxeef na ko bi maa il baxri ci ndoxum géej la madajatu kon mu jaxase ko qaalat sayyidatuna Aïcha wax ne waxakaytu toppnoo naa lahu ñeel ko insaana nit fa qaal maa uxibbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bëgguma an nii man xakaytu may toppandoo insaana nit wa inna li naka ñeel na ma kada wa kada wala ak doonte la ñeel na ma kada wa kada. sayyidatuna Aïcha dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama baat boo xam ne dafa jëm ci safiya muy ak sikkal goo xam ne ni ki wax nit ab gàttaayam mu ne ko safiya doy na la ni ki doy na la akub gàttaayam wax yooyu nga xam ne des na ko miin nit wax dara nit am loo xam ne daf ko koy sikkale ci wax boobu nag nga xam ne wax na ko sikkal ko ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko wax nga baat boo xam ne buñ ko raxoon ci géej jaxase ko ci géej kon mu jaxase ko ngir lan ak soppi goo xam ne dana ko soppi ko ci xet ngir taraayu xetam goo xam ne xet gu ñaaw la mel na kon baat boobu baatu sikkal boobu jëw lay doon goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi cay jàjjee na mu doyewaar na nga xam ne noonu la ñaawe moom jëw ci baat boobu nga xam ne sayyidatuna Aïcha wax na ko mu ne bu ñu ko jaxase woon ci géej kon dafay jaxase géej gi ngir xetam gu ñaaw xetam gu bon te ku ne xam ne taflit ndox lu mu tuuti soo ko defee mën na ko bañ a soppi mënees na ko bañ a xam waaye ngir wax boobu mu wax rek ci sikkal safiya moo tax mu ne ko bu fekkoon ne wax boobu mu wax daf ko def ci géej nga xam ne aw taflit la ci géej kon dana soppi géej ga ngir xetam gu bon xetam gu ñaaw. sayyidatuna Aïcha ba tey wax ne toppandoo naa nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññiwaat ko jàjjaat ci loolu soññiwaat ne man day bëgguma di toppandoo nit ci loo xam ne ak sikk la ci loo xam ne ak sikk la nga xam ne loolu àdduna ak li ci biir jëru ko toppandoo nit ci loo xam ne ak sikk la niki waxinam wala doxinam muy wax wala jëf toppandoo ci loo xam ne sikk la yellul kenn du ko def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom dara jëraluk ko ndax loolu lépp dafay doon jëm ci xeetu jëw
dem ci xeetuk sikkal te sikkal baaxul. day mel ne xaddis bi daal daf ñuy jàngal ci nit loo man di gis ñoom loo xam ne amaana boo ko tuddee ca moom muy lu mu naqarlu, muy loo xam ne du ko neex, moo xam ci biiram la, moo xam ci yaram, ci gàttaay la, moo xam ci naka njoolaay, moo xam yëllul nga koy tudd. waaye itam la nekk ci moom loo xam ne aw doxin la woo xam ne xëy na sikk la ci ni na ko mën a jàppe, wala lenn ci yaramam rek wala aw waxinam, loole yëllul kenn di ko toppandoo, kon daal xadis bi dinañuy jàngal nit ki na nga xam ne noonu la war a teew aw làmminam ci lépp loo xam ne dana jëm ci nit tam mën koo sikkal, lépp loo xam ne mën naa yàqu deram, waaye aw jëfinam itam lépp loo xam ne mën na koo jëme ci nit te muy doon ak sikkal. yàlla na yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. in uridu al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.